jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur yi ñuy bàyyi xel fii ci seen premier site numérique du Sénégal Jokko TV di leen wax ni continuer leen di abonné te di bës cloche bi ngir ngeen di mën a jot les informations en temps réel mboolem yéene kaay yi lañu xëyoo tey bokk na ci plainte de la fédération égyptienne pour l'attaque de la mission et signature raciste fédération bi ngànk football Égypte ñoo ngay xam le ni équipe bii di Sénégal di leen doon traité raciste di leen sànni ay xeer di leen teg ay laser waaye tamit di leen saaga loolu la fédération bu Égypte wax waaye coach ba doon entraîné xale yi Égypte yi ma ngay wax ni d'accord naa tey ni Aliou Cissé mooma mën nag xañ na ma Coupe d'Afrique waaye xañ na ma tamit dem Qatar Aliou Cissé ma ngay wax ni équipe bu Sénégal nañu gën a booloo doon benn waaye fédération bi nga xamante ni moom moo ŋànk footballu Afrique ma ngay xam le ni équipe yi war a représenté ji Afrique fële sa Qatar bokk na si équipe bu Sénégal équipe bu Ghana équipe bu Tunisie équipe bu Cameroun équipe bu Maroc mu mel na xale yu Aliou Cissé yi lee xañ nañu waa Égypte dem Qatar ñu ne yéen lu fi gën a yemba dinañ leen ko jukkil ci xibaar yi.